Ousmane Sonko danañ ko jàpp ñu ñuy jaay nee na dañuy xaru ñu mën a doon bis bu police ak gendarmerie jógee ñu ci war a jàpp dañ leen jàpp ñu ci war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër ñu ci war a rey dañ leen rey. oto leen dugg man. mais fan nga doon dem yéen ñaar ban deal ngeen doon lijjanti. c'est que du deal dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie. ah bon sama oto lañ dugg. dama en tant que ministre mu dugg sa oto yow. sama oto lañ dugg laa wax. moom ministre li ma waxante ak moom ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. te temps bu ko weddee ñu xam. mais après dafa am xaalis. dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis la ñu waxtaane moom xam naa. ba nga jël mu jël xaalis la ñu waxtaane jël na moom yow na ne jël na moom jël naa. maa la wax loolu. boobu xam nga lan mooy couleur of nag couleur yi mu wane ne moom moo ko wax xam nga yan ay couleur est-ce que xam nga ko vert la blanc mauve. lan nga bëgg a wax ci loolu. mooy couleur Pastef. jaasi yi ñoo ñu fi bay bu ma yorutoon jaasi xam ngeen fu ma dégg li ngeen di wax fii ma ne aw ma garde corps ma ne Toussaint yow xam nga fu ma dégg soo ma ñemee fekk ma fa ma ne aw ma garde corps aw ma chauffeur ma ne jaasi bi moo ma fi bay. ñu jékki-jékki wane benn policier bu visé ñu dagg vidéo bi wane ko daal après ñu ne waa ji dafa visé jam benn kii ku ko dagg mais ça non par rapport ak respect ngóor si nag bi ñu jàpp doon na koo xam ne boo xamee profilam xam itinéraire am xam profil psychologique am xam parcours am war nga jaaxle war nga tiit parce que dafa doon koo xam ne yàlla def na miin na tension miin na tension miin na xeex am na aussi miin na affaire stratégie d'organisation des stratégies d'organisation xaw na ko miin xaw na miin aussi planification opérationnelle donc doon na koo xam ne wax dëgg Sall dafa doon combattant doon koo xam ne fépp fu mos a jaar ci Macky bi wane na ay preuves am wane na aussi ses preuves dans les capacités yi muy def pour organiser nit ñi mobiliser aussi nit ñi pour les pousser effectivement à l'action loolu moom. jàngam du carrière am du yaram du lu mu jot a réaliser amul dara lu mu def ci réew mi lu ko mun a may muy saaga góor jigéen mag ndaw sëriñ ak ku nekkul sëriñ te li muy incarné yëpp wane na ci digg àdduna bi ko gëmu ko. saa yu waxee dara ñu weddi ko wax na ne député yi du ñu fay impôt ça c'est avéré faux. wax na ne Mamour Diallo dafa jël 94 milliards ça s'est révélé faux moom ci boppam jàpp nañ ko en flagrant délit de manipulation ay entreprise yoo xam ne moo ko moomal boppam en tant que ancien inspecteur des impôts amu ci droit muy ut ay milliards di triandé ñu bàyyi ko. ñaa ngi ci conférence de presse tey ñu ngi attaqué suñu conférence de presse mag laa woote jeune Dakar laa woote waaw xool ko am dëkk buur news. Jallale TV. Ça marche mon frère. D'accord, ça marche. Jallale TV. Sonko mi nga xam ne moom ngeen yaakaar je vais le nommer directement ministère bi mooy ministre problème il avait promis au lobby une fois au pouvoir je vais renégocier les contrats ñu koy viré xaalis bu dul jeex ay milliards la lekk ñooñu tey seen yaakaar tas xam nañ il ne peut plus être candidat. Ces lobbies sont en train de menacer sa famille. Il a écrit une lettre directement au président de la République pour que le président protège sa famille. gémmiñ bu waxu dëgg waxi fen kon boog gis nga tey li ngeen wax yëpp du waxi dëgg wax leen li xaalis bi sama waajooju wax xaalis bi mu jëlee bitim réew ñëw yéen ñëpp Ousmane Sonko da leen a mere xeex bi ngeen ko waxoon la ngeen ko xeexal yéen a ko bàyyi mu wét ngeen di wut alal ci dondam ngeen wut xaalis ci ndoddam mu jëpp leen kenn ñu wut dem ci moom bàyyi leen caaxaan moom xaalis bi mu jëlee bitim réew ñëw fi bëgg koo lewal du lew blanchiment bi du lew nañ ko leeral. Un député de la République du Sénégal député laa wax lu leer nañ Matar Diop wax lu leer nañ wax ba ni sax président de la République Sonko bind na ko lekk di ñaan protection ndax liñ koy menacer ndax xaalis boobu député laa wax de waxe ko assemblée ñëpp dégg ko loolu ñëw après article boo xam ne le canard enchaîné la génn France
Canal Enchaîné c'est le journal le plus informé de France le 7 juin tudd Sonko tudd ay xaalisu Qatar yi tudd lépp décrire ko point par point ñëpp dégg ko fii Sénégal kenn commentaire ko député bi ñëw waxaat loolu joxaat yeneen détail man ma ci yokkaat leneen xaalis bi Qatar la jógee 20 millions de dollars la. effectivement comme ni ko daam waxee la soo ko dégloo muy wax nga xam nga nit xam discours mën a analyser bu waxee rek nga xam ne kii ab dof non daaw non mais c'est Malaw mii député Macky Sall la man député Macky Sall laa parce que loolu laa def li ma def tey sénégalais laa ko defal, je suis fier ci li ma def tey te sénégalais aussi kontaan nañ ci man parce que nag nit bu taxawee di fonto nit ñi su ma waxee ñi mu àndal fii kenn ki rek mat na ma ëpp na ma ñett kooku man ñeme naa ko fekk mu taxaw ma di ko dóor kooku wax bu yàqu la dafa fekkee maa ngi ñëw mu dóor ma coup d'épaule ma dóor ko mu toog. opposition bu fi dox dañ lay ñuul. non man aana maa ko opposition bu fi dox dañ lay ñuul. ba rek sa tuul yi. lan leen ñu. fii ku fi attaqué ci man opposition monsieur rek. man Gomis maa ko wax. dañ lay ñuul suñuy tuul. góor ak jigéen a ci yam. dañ leen di yokk ba. gas gor li ñu wax président Macky Sall ci Sénégal du ma tuddi tur wax nañ ko fi ay chef d'état ñu rey ña ko wax. te chef d'état dafa war di rey di tëj de. ah oui. def na nag François moom kenn mosu ko indi parce que état de santé mayu ko loolu moo tax biñ ko jëlee foofu rek dañ ko jël ñu yóbbu ko hôpital interne ko pour toppatoo ay wërgu yaram li xew nag mooy mënuloon ñëw parce que dafa gaañoo d'après information man yi ñu ma jox procureur te PV bi te enquêteurs yi wax ma ko que moom on ne sait pas pour quelle raison xamuñ lan moo tax gàcce la angoisse la remords la je ne sais pas vraiment pas kenn mënu ko wax fu mu toll nii parce que enquête bi biñ tijji loolu moo ko war a élucider xëy na mu tëb di mbëkk mbir di mbëkk gris et te moom rek moo ko parce que ñi si des dara dalu leen bi mu ko fa defee nag gaañu na gaañu boo xam ne yoon mayetu woon ak état de santé mayetu ko en réalité ñu defere woon maa ngi bëgg a wax waaye wax Ousmane Sonko dootuma ko wax histoire effacé na ko dem na yoonam aw nattu la waxam ne awoon na fi arrogant ak moo lu fi awoon la yàlla teggil nañu ko dem na yoonam ndax yàlla dëgg rek lay at waaye nag mën na yàgg lool waaye dëgg rek kay nit te gëm naa ne Cheikh Amadou Bamba li mu ñaan ci dëkk bi élagement li ñaan ci dëkk bi mën na métti de ndax li ñu wax Macky Sall dafa ñëw pour defar yàlla boole ko ay baadoolo yuy yàq day métti bu koy defar ak kuy yàq nag buñ dajee day métti lool waaye tôt ou tard kan mooy daal tôt ou tard kan mooy daal yéen a gën a xam ne yéen a ngi supporté mais nekku leen ci dëgg de nekku leen ci dëgg da ngeen nekk ci lu leen neex wala pour ses intérêts nit dëgg buy wax ngir poosam muy wax wala ñu dëgg du wax mukk pour intérêt askan boppam moo tax ñuy wax tey jii am na député boo xam ne moo ngi nii moo gën a arrogant ci ñi nga xam dañ leen décidé woon moo ngi nii keroog bi ñu jàppee biram lañ ko defal promotion ndax wax ju bon keroog lañ ko defal ci promotion waaw ndax xam nañ ko mën leen kii sawaay du dem fenn il n'ira nulle part te maa ngi defal benn genre de production du ma seetkat nag mais xam-xam bi ma jot am mën naa la wax exactement luy am dans 5 ans ñu nu ma naan la ma ne leen non seulement Ousmane Sonko il va avoir des problèmes moom personnellement ensuite li nga xam ne moom mooy Pastef son parti kàttam du génnati ci urne Sénégal abadan daayaman ilaa yawmi abada te loolu moom te bi ma koy wax amutoon dissolution n'est-ce pas nii parce que bi ma koy wax kenn jàppul Sonko mais xam naa état bi ni muy fonctionner ak système état bi li ñu maye ak li ñu mayewul te moom wax